Sëriñ Tuubaa kenn la. nee Sëriñ Tuubaa kenn la de. wax naa ko te du yàq dara. nee wax naa ko te du yàq dara. waaye fa ko boroom jaarale ba ci moom. nee fa ko boroom jaarale ba ci moom. jaarale wu fa kenn. nee jaarale wu fa kenn. nee loolu tax muy kenn. asalaamaaleykum yéen ñu baaxoo ànd ak suñu seen YouTube Atoub Xam-Xam ñoo ngi amati mbégte ak contentement ci yéen bu baax a baax ci topp gi ñu topp suñu seen YouTube Atoub Xam-Xam. gàmmu waa kër Serigne Djily Mbacke ibnu Serigne Cheikh Souhaïbou Mbacke Touba Madiana Kaffrine ñu koy amal saa yu ne chaque année nag ñu koy amal nag fii ci Touba Madiana Kaffrine mu nekk nag 9e édition gàmmu waa daara Serigne Djily Mbacke Touba Madiana Kaffrine mbokk yi lépp lu leen raw ci gàmmu Touba Madiana Kaffrine ngir deboo jigo nag fii seen YouTube bii di Atoub Xam-Xam ñu ngi am mbégte ak contentement ci yéen bu baax a baax di leen wax nag nga wéy di abonné di activer cloche notification bi.
والتربى سلمت له لا للهدى ثم كان لي وكنز كتاب الوقوع يكشف الكربى سلمت له لا للهدى ثم كان لي وكنز كتاب الوقوع يكشف الكربى هداني بربي وهدي بنوري إذا زار ربي سوي الموت والقربى إلهي لا تربى يغني وسلما ويجب بنار سم والتوبني تربى لك البر والبحر الذي قلتني له ففي البر أهل الأمن والدم من جنبا يا حيالي منك يا من هدى الأرباب يقلب غار منك ربي قلوبهم فليكن بكن ربي ولي وسيس أفضل علي اليوم يا ربي بالمنى بفضل وخير يخجل الوبل مصطفى إليك سنة البيداء يا من وقد كفى بيصرف كوس القوم والتسكين بها ووسوار المسيار والعباد ليصرف كوس القوم والتسكين بها ووسوار المسيار يا رب والعباد سلامي بالمصباح عني يلوتا عليه صلاة منك بها ربا عزلتني بالدين ووجهي مربيا عليه سلام منك يكفيني الغفاء لغصتني في البر ما كنت راجيا بجاه الذي زينت الخل والحبان ما عود بي عيبي فخذني من الغذاء إلى الودي والمجوه لنا تبا ما عود في عيني فقلني من الغذاء إلى الودي والمجوه لنا تبا أجبت الذي قد كان يرجو إجابة فزنه الهدى والعلم والتكفير والباب عليك الذي قد كان يرجي جعله فانوس بالأسرار يا ربي والملبى لك الشكر والرضوان والحمد سمدا ولا زكني في كونك الله والربان حجرت الأقاليس والسر مغنيا على المصطفى والجود نبيا سفا حجرت الأقاليس والسر مغنيا على المصطفى والجود نبيا سفا أي الله يا رحمن يا من أقسني فصل بالأزيم على خير من لقى أي الله يا رحمن يا من أقسني فصل بالأزيم على خير من salaamaaleykum mbokk taalibe yi waa commission multimédia la ñëwoon toog ak jëwriñ Sëñ Abdou Lahad Diène doon jëwriñu Grand Dakar yoroon ci liggéey bu am solo jëm ci wàllu ndékki yi ci bis bi di gàmmu gi di le 5 septembre 2025 yor si nag pàcc bu am solo loolu sax muy wàllu ndékki yi sëñ bi sasoo leen ko maam moom lañ toogal ni bëggoon ay kàddu yoo xam ni rek mu leeral ñu liggéey bi maam tolluwaay bi ak doxalin bi loolu lañ bëggoon am ay leerlu ci sëñ Abdou Lahad mi ñu toogal ni yor wàllu ndékki yi ci bis bu tedd bi nii
moom lañ leen di bàyyi kàddu bi rek mu leeral ñu wàllu liggéey bi nu muy demee ak doxalin beeg yooyu yëpp bisimilah. ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax di jaajëfalaat bu baax waa commission culturelle bi nga xam ne ñëwoon nañu seet si fii nga xam ne mooy Kaffrine te mawlid bi nga xam ne suñu wasila suñu yaakaar Serigne Djily Seye Mbacké di ko woote fii ci Kaffrine toll ci maanaam 9e édition boo xam ne ñu ngi koy amal fii ci Kaffrine Touba Kaffrine ci si santat yàlla bu baax a baax a baax a baax di ko jëw lañ sëñ Abdou Lahad Diop waxee ñoo ngi tudd Serigne Abdou Lahad Diène nekk responsable daayira Serigne Djily Seye Mbacké Touba Grand Dakar ñu bokk ci cellules yi nga xam ni dañuy dundal fii gàmm gi di ko ànd ak suñu sëriñ ak mbooleem fédération bi nga xam ne sëriñ bi ŋànk nañ ko ci daayira bi waaw mu mel ni it amoon cër boo xam ne joxoon nañu ko féetali ñu ko ñun nga xam ne ñoo féetewoo waa cellule Grand Dakar mu jëm ci wàllum ndekki yi nga xam ne sëriñ bee ñu ko jël sasol ñu ko boppam ñu ko doon wóyale yaakaar naa lu ma ko waxee sànq 9e édition moom la ñu nekk di ko amal yaakaar naa ni première édition ba tey lépp loo xam ne ndekki la rek sëriñ bi ñun la ko teg ñoo koy wóyale première édition it bañ koy tàmbali xëy na metti woon na lool ci mbooloo mi waaye la ñu naan mbirum sëriñ Tuubaa moom day jëm kanam rek waaye du dellu ginnaaw ndax yaakaar naa ne commission bi njëkk première édition bi njëkk bi ci ay mburoog chocolat lañ tàmbalee woon yàlla suñu borom di dogal ba année yi ci topp ñu sëriñ bi ci ndimbalu sëriñ bi ñu continuer di ko def ay omelette di ko def ay mburu bay tey dernière édition bi nga xam ne moom lañu toll nga xam ne ci ay ginaar yoo xam ne ñoo koy fàggu di ko defal jëlee ko fële ca Grand Dakar ànd ak daara ji yëpp luye car bus indi ko fii Kaffrine taxawu li nga xam ne mooy lépp li nga xam ne sëriñ bi moom la ci ay garam ci lépp li nga xam ne mooy ay ndékki waaw liggéey bi nag loolu lañ ñu ci sasoon ñu ciy sant nag bu baax a baax ginnaaw ba mu ñu ko sëriñ bi jëlee sas ñu ko nga xam ne mbégte lañ ciy àndal saa su ne ndax ku mel ni ku sa sëriñ yëkkati tey bés bu tool ni ne la kat yow laa cërale pàcc bi ci liggéey bi loolu ak mbégte lañ koy defee waaw ndax mbooloo mi taxu ko matee noonu waaye saa su ne rek dañuy gis ni liggéey bi day gën di kawe lool waaw day gën di kawe lool sax waaw ni ko sëñ Abdou Lahad Diop waxee commission boobu lañ ñu dénkoon muy wàllum ndekki yi waaw ndekki yi lañ ñu jël dénkoon ñu ko ñun waa Grand Dakar ñu koy wéyale di ko doxal boobu ba tey ñu siy gis nag tawféex waaw ndax gis nañu édition bu ñëw rek day gën a kawe njoor bi ñu weesu waaw loolu nag ak ndimbalu sëriñ bi la du suñu njàmbaarte wala sëriñ bi rek ñuy démbal te ñu loxo ñu siy bëgg di si sant lool it di ko ñaanal Mbàkke Balla suñu borom yàggal ko fi waaw te it ndekki yi nga xam ne sas nañu ko ñu koy wéyale boobu ba tey ñu ñaan yàlla suñu borom di ñu kàttanal rek di dimbalem ak mbaaxam ak jëmmi sëriñ bi moom ñu koy mën saa su ne di ko mën di ko taxaw ndax suñu ndimbal képp moo ci ne waaw kon nag loolu lañ ñu dénkoon ci wàllum ndekki yi nga xam ne ñun waa Grand Dakar ñun la ko sasoo ñu koy def waaw kon nag loolu yaakaar naa ne moom lañ ci mën a indi rek ci ay firnde jëm ci wàllum ndekki yi waaw xam naa ni ñu bàyyi rek nga yeggal seen place ci question yi. waaw jërëjëf sëñ Abdou Lahad kàddu yi am na solo lool moom gis nañ taxawaayu liggéey bi tolluwaay liggéey bi gis nañ ni première édition ba tey moom ni muy doxee moom saa yu sax at ñuy gis luy jëm kaw xanaa beneen laaj bi ci dolli rek mooy yaa ngi bokk taalibe yi nga nekk rek liggéey bi nu muy defee ak taxawaay beeg tolluwaayu liggéey beeg yooyu noonu yëpp moom mu ñu see leeral rek moom pour ñu nekk si bis bi xam bu baax a baax ni ngeen di taxawoo liggéey bi. waaw jërëjëf sëñ Abdou Lahad moom liggéey bi moom nañ ci àndee mooy taalibe rek waaw ak ñu bokk pas-pas di liggéey lu suñu sëriñ nañ ko waxee rek mbooloo la boo xam ne daara sëriñ bi la muy suñu wasi la jël mbir moo xam ne jox ñu ko muy doon loo xam ne nag wax nañ ko sànq ci njëlbeen ba début bi lu metti woon la ci ñun ngir ñu koy taxawal waaye ci kàttan ci ndimbalu sëriñ bi fexe na tey ba liggéey bi yóbbu nañ ko foo xam ne kawe na suñu njort bokkum taalibe yi nag ñuy àndal du ñi nga xam ne rek fii la ñu féete rek Dakar waaye bari na tey ñoo xam ne dañoo nekkoon àndandoo ak ñun liggéey fii am na si ñoo xam ne tey
ci Kaffrine bi ànd nañ daan yàgg nañ ñëw di ko ànd ak ñun waaye suñu borom dogal leen tey suñu borom yóbbu na leen Europe ñu fay liggéeyal sëriñ bi saa yu jotatee mbir mi yegg si muy gàmmu gi mbooloo mi dañuy woote teg bilan bi mbokkum taale bi nga xam ne ñoo féete Dakar ak ñi nga xam ne ñoo féete Europe ak ñi nga féete ñoo féete États-Unis ñëpp boole seen i addee yónnee def ci ñu mën ak la ñu mënul dajale ko ba mu kawee suñu njort lépp loo xam ne tey ndekki bi génn na fi rek fii tey amul ñaar dërëm kenn ko xam ne génn si waaye taalibe sëriñ ñi nga xam ne ñoo féete tey ca Grand Dakar ñoo ko dajale indi ko def ko jaayante boo xam ne ñoo ko jaayante suñu diggante ak suñu sëriñ di ko taxaw di ko defal saa su ne muy ak mbégte la ma ko waxee sànq ak fierté ndax suñu sëriñ la jox la ndigal gu mel noonu wala sas la lu tool noonu kon nag ak mbégte rek lañ ci am saa su ne kon nag taxaw bi ñu ciy taxaw ak bokk diggante mbokkum taalibe yi noonu képp la demee mbokkum taalibe yi dajale suñu abdee jël ko dajale ko waajalee ko gàmmu gi jël suñu bus def ko ci ànd ak bus bi ñun ñëpp ñëw bu ñu ñëwee fajar bi ñu ànd ak moom liggéey ak moom bari waale nag li ci nga xam ne dem nañu ba xam ne liggéey bi day gën di yaatu waaw ndax dañoo demoon ba ci biir am xalaat mbokkum taalibe yi am xalaat ñu ne kat mbokkum taalibe yi am xalaat ñu ne nañ ko yaatal lan moo tax lu tax mënuñu see yokk li nga xam ne mooy ziar ndongo daara yi comme ay ndongo la ñuy dem te fa ñu nekk sëriñ bi daara la fam sa daara yi dinañuy xaw a tumranke jëm ci wàllum jumtukaay kon nag ñu demoon ba yokk ko ñu ne nañ ko yaatal ci ba yegg xéewal gi ñu koy yeggale ci ndongo daara yi organiser woon li nga xam ne mooy ziar boo xam ne dañ koy defal ndongo daara yi di def ay collecte nga xam ne bu ñu jógee màggal rek dañuy lancer collecte bi defal ay affiche mbokkum taalibe yi di ci barkeelu li nga xam ne mooy jumtukaay yi nga xam ne ndongo yi dañ koy soxla rek bu ñuy ñëw dañ koy fàgguwaale dajale ko ba mu bari dañ koy waxee moom it lañ ko waxee ci ndekki yi rek ci tàmbali ka moom lañ koy waxaatee ci ndongo yi ci ziar ndongo yi ndax ci début bi xëy na demewul woon noonu waaye dañ doon nañu tàmbali rek ndax tàmbali rek am solo bañ ko tàmbalee sëriñ bi defal ñaanal ñu si année yi stop yëpp gis ni mbir mi day gën di yàqu ndax jamono ji ñu toll nii bari waale noo xam ne Europe yi dañuy nekk it ñi wala ñuy nekk États-Unis yoo xam ne ñoom ñooy jël collecte yi di ko waajal seen mbokkum taalibe yi ak seen am ni jàmm yi ba collecte yi dajaloo mu doon xaalis bu bari ñu fàggu ko lépp loo xam ne jumtukaay yi nga xam ne rek ndongo daara yi dañ koy soxlawoo ñu indil leen ko bu ñu ñëwee jébbal ko sëñ bi jox leen ko kon nag muy liggéey boo xam ne kon mel na ni liggéey bu yaatu la waaw yaatu na lool waaw ci waa Grand Dakar waaw kon ñu ci nan lañ koy noonu la yaatoo it ci mbooleem cellule boo xam ne rek maanaam yaa ngi ci daara ji noonu la fa yaatoo ndax tey daara ji sëriñ bi bari ñi fi daje tey ay cellule la muy Grand Dakar di Parcelles di Kër Massar di waa Touba ñëpp ñu ngi ay cellule la ku si nekk sëriñ bi am na lum la féetaloo waaw ñun nag xëy na pàcc boobu la ñu dénk muy wàllum ndékki li moom la ñu dénk ñu koy def waaye bari waa na yeneen cellule yi nga xam ni yeneen pàcc yi sëriñ bi ñoom la ko féetaloo waaw kon nag yaakaar naa ni ànd gi noonu rek la ñu àndee ci bëgg sëriñ bi ak di ko bëgg ak di sàkku ak mbégam rek moo tax ndégg yi nga xam ne moom lañu sas bu yegsee rek ñun mbokkum taalib yëpp boole suñuy at yi ak suñuy jaayante waajalee ko bés bi ngir dabu rek mbégte sëriñ bi donc loolu rek lañ ci doon leeral jëm ci mbir moom. jërëjëf sëñ Abdou kàddu yi am na solo lool leeral solo lool di leen ñaanal suñu borom gën leen taxaw rek kàttanal doole ji yokk doole poos maam tey moom dalaloon moom moo nekk jëwriñu Grand Dakar comme ni ñu leen ko waxee ci tàmbal bi rek ñoom ñoo sasoo wàllu ndékki waaw xanaa après ñu dem xool jiwaat yeneen bokk taalibe rek ñoom tamit ñu leeral ñu tamit tolluwaay liggéey bi ñu siy dox ak yooyu yëpp unilu sawaballahi fi kulli xaswatin ma'al hubbi wal ridwani wal khulqi wal qurban jaaduhum rahman wa qalbu kulluhum yubasiru al-ma'isa al-arba alayhi min al-mawla hidayatun wa rahmatun kama sasuni bi asyatin tawqa وسلم والمنى
وجنبني الحجاب والكذب والكذبان علمني كرامات وقل لي بلا انتهاء بما فاق سني والتسمني صعبان مدد يدي يا مالي هاديا لكم قريبا منيبا عني سلوى في رباه مددت يدي يا مالي هاديا لكم قريبا منيبا عني سلوى في رباه نبين الأسى عني فجلي بعودتي سريعا بلا قتل ولي وسيل الأعضاء لك سوي سيرتني خاتم النبي عليه صلاة منك تولي بها الشهوات دعوتك بالمختار بالآل كلهم وأصحابي يا من كفاني بهم استسقاء نفيت بهم عني الأسى ثم كنت لي فليتيب الرجعى ولي خلد الحسبان كبين سبيل لي سياني وأكبر فؤادي ومسني وفي maa ngi ziyaar yéen ñëpp di leen jox seen wàccuwaay tey ñu ngi fii ci Kaffrine ci màggalu sëriñ Cheikh Say ibn sëñ Souhaïbou waaw ñu jox sunu jëwriñ mu wax ci màggal gi. bismillaahi rahmaani rahiim wassalaatu wassalaamu alaa haadil anbiyaa sayyidina wa mawlaana Muhammadin al-makiin wa alaa aalihi zawi ridwaan wa tamkiin ammaa ba'd. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. ñu ngi leen di nuyu bu baax baax di leen siyaare te di leen baal àq bu baax nekk ci dëkk bi nga xam ne mooy Kaffrine yàlla dogal ñu ñëw fi ci gàmmoo waaye nag gàmm gi nag daa am cosaan ndax ku ne xam ne ni suñ ko defee rek Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam moo tax comme ni ko Sëriñ Tuubaa diglee ngir saa yu agsee juddoom ga ñu màggale ko noonu. gàmm gi nag dafa nekkoon ñu ngi ko daan defee Touba ci ndigal Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Souhaïbou ci jumaa Serigne Souhaïbou suñu buntu ci sëñ Cheikh suñu buntu sëñ Souhaïbou ak sëñ Touba ñu sëñ Jibril Mbacké sëñ bi joxoon ko ci ak ndigal ngir ñu koy màggal foofu lañ ko njëkkee dund ci jumaa sëñ Souhaïbou nga xam ne dañ daan dund ak mawlid bi ñu ko sëñ Touba daan dundee ci njaarim yàlla dogal nag ba mu am ak diir sëñ bi daal joxe ndigal sëñ Jili na ko ngir mu dem ca tool ya di ko fa gàmmoo ndax moom moo ko nekkal ci tool yi moo tax suñu ñëwee ci gàmm gi rek di saa yu accès rek ñu ñëw fi taxawaay gàmm gi comme nag ni ko sëñ Tuubaa daan diglee ndax sëñ Tuubaa da ko daan diglee ci ay kuréelu xasida yoo xam ne ñetti kuréel la doon lu leen Jazbu Mawaahibu ak Muqaddimaat noonu la ko sëñ Tuubaa daan diglee moo tax ba ñu ñëwee fi tamit sëñ Jili ndigal googu la jot di ko wéy la boobu ak léegi xanaa ma joxal la kàddu bi am nga leen la ci wàllale. macha allah jëwriñ Abdou Khadim ñu ngi kontaan lool ci tontu question yi waaw dafa mel ni fi ñu nekk nii ci waañ bi la ñuy wax nan ngeen tëralee seen programme ak togg yeeg macha allah comme fi ñu nekk nii ci waañ bi daanaka programme bi ñu tëral dañoo nekk ay cellules yoo xam ne cellule yi mooy cellule Parcelles ak cellule Grand Dakar cellule Diacksao ak cellule Keur Massar ak cellule Touba daanaka ñoom ñooy nekk ngànk liggéey bi bu ñu nekkee ci màggal gi dañ koy dund màggal gi waaye ci biir màggal gi nag ci la ñuy waajale gàmmu gi waaw gàmmu gi nag suñ fi ñëwee nag daa am ay wàccuwaay yoo xam ne dañ koy waajal mooy li nga xam ne mooy tey suñu ginnaaw mooy togg yoo xam ne daa war a aajowu ndax dëkk bi fii nekk nii daa am ay dëkk santaan fi nekk
ñoom ñëpp nag dañuy agsi ñëw fii ngir ñu waajal gàmm gi waaye nag suñu génnee màggal gi rek dañuy daal di jublu rek ci gàmm gi waajal ko na nga xam ne ni noonu la ko sëñ bi daan dundee nee na kon tey togg dañuy togg nii nga xam dañuy togg añ togg reer togg ndékki waaye nag dafa am ay pàcc soo xoolee lu mel ne suñ ñëwee ci ndékki yi waa cellule Grand Dakar ñoom ñoo ko yor boo xoolee ñoom daañu waajal noo xam ne ndékki bi dañ koy taxawaay boo xam ne léegi mu ci ay léegi suñ jógee foofu nag yeneen cellule yi nag daal di am wàccuwaay añ bi ak reer bi waaye nag Grand Dakar sëñ dee ko seppi ci biir liggéey bi ngir sas ko loola ngir mbir bi gën a ñoŋ gën a yaatu waaye ñoom seen taxawaay ci ndékki yi mooy ndékki bi nga xam ne day def ci biir màggal gi ci biir gàmm gi léegi suñ jugee ci loolu tamit mooy añ yi nekk nii muy ñëwaat mais waañ bi am na ay taton yu fa nekk bu dee ci soxna Anta la ak soxna Biika ak Fatkan Fall bu dee ci góor yàlla yi ku ne jëwriñ di waas la ak Abdoulaye Grand Dakar ak sëñ Mbàkke Touba ñi ñoo ŋànk waañ bi comme ñu koy doxalee nii rek nga xam ne ñooy taxawu añ gi taxawu reer gi wéyal guddi gi ba ca ëllëg sa 8 heures 9 heures sëñ bi doog a joxe ndigal ñaan ñu doog a yewee ko bisimilah. waa kay jërëjëf sëñ Abdou ñu ngi kontaan ci question yi xam naa ne liggéey bi tënk na leen dañ leen di bàyyi ngeen dem continuer rek incha allah waa kay nga tàggatoo rek bu fekkee ay déwén yu bari. kon ñu ngi sant bu baax ci jotaay bi di sant mbooloo bu baax a baax te di rafetlu suñu caméraman bi ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci liggéey bi waaye nag comme ni ko leen defee rek dund ko ci ñu ko Sëñ Tuubaa digle ci Jazbu digle ko ci Mawaahibu digle ko ci Muqaddimaat ndax ku ne xam nga ni Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mooy ngën gi bindeef te ku ñu dund moo tax te yàlla dogal na Sëñ Tuubaa moom yént yu Sëñ Tuubaa mooy jëriñam kon loolu dañ koy sant yàlla ñun ñu ñoo ànd ko ak moom kon dund googu nag ñu ngi ciy sant yàlla bu baax a baax dañu yàlla booleeg Sëñ Tuubaa yàlla ba mu defee tamit Sëñ Tuubaa nekk jëwriñu yént yu ci kaw suuf comme ni nga ko waxee ci yoonu géej gi nag àlloon rahmaan fi safina bi ananil xadima ci Madina nga xam ne moom mooy jëwriñu Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam ci kaw suuf kon ñu ngi leen nuyu bu baax leen sant leen gën bu baax leen jaajëfal bu baax jërëjëf soxna si. asalaamaaleykum wa rahmatullah wa taala wa barakaatuhu waa Kaffrine tey ñu ngi nii si waañ bi ñu jox suñu jëwriñ soxna Anta Fall mu wax si gàmmu gi. asalaamaaleykum wa rahmatullah may nuyu taalibe yëpp ak sama mbokk taalibe yi di leen wax ne ñu ngi fii ci Kaffrine ci Touba Kaffrine kër Sëñ Jili Say di ñaan yàlla at mu jot ñi di ko dellu ñu ngi nii si waañ wi nag ci mbana yi jàkkaarloo jëwriñ sëñ Mbàkke Jaañ mi nga xam ne mooy suñu jëwriñ ju mag ci biir waañ wi ak libaas di nekk nag ci togg yi lépp a ngi nii nag chaque année nii la ñuy defee at mu jot ñu yokk di ñaanal nag sëñ bi di ñu ko gën a mën loo ñuy gën a yokk di ñaanal taalibe yépp nag ndax at mu jot dañuy jógee dëkk ak dëkk di ñëw te ñun loolu rek lañ ci bëgg lu sëñ bi bëggee rek bëgg nañ te lu ñuy liggéeyal sëñ bi rek moom it bu sëñ Touba bëggee rek bëgg na te ñun lépp lu ñuy def rek dañ koy tegaat ci loxo sëriñ Jili Say ndax dafa bëggi taalibeem te daf ñuy teg ci yoon nañu julli jaamu yàlla liggéeyal sëriñ Touba ñu koy sant nag ci lim ñu dugal ci biir liggéey sëriñ Touba di ñu ci jañax bis bu set di ñu teg ci yoon man loolu dama ko koy sante fu ma toll di ko ñaanal Mbàkke yàlla yàggal ko fi te yàggal ndawal yàggal liggéeyal maamam ànd koog ñun ñuy koy suñu yaakaaru tey ak suba di ñaanal nag taalib yëpp di ñaanal suñu jëwriñ Abdou Khadr yàlla defal ko wér ñu gën a ànd ak moom ndax moom tamit at mu jot mi ngi si liggéey bi di jaaju yaram mi sutante ne teewul ba tey dafa gën a jaaju ñuy ñaanal ñëpp di ñaanal taalibe yëpp بسكر حكيم عن جناب الهدى سفا
وهو مغني وواسع له الملك ثم الحمد والآن قد سبح خرجت بفضل الله من كل باطل وبارك تبلي به دفع والجلب رديت به ربا كريما مكرما وقام الإله والحرب والبر والتلبى جزائي على المولى بربي سوي الفرار ولي وجه المعلى بنصير سلبى رويت نادما لتوبى باسمي وأوضعت جسمي وأوضعت قلبا نويت الرجوع لتوبى باسمي وأوضعت جسمي وأوضعت قلبا إلى الله والمختار رياضة من مالا عبادات نسيان رب الورى الباب مرامي يهديني برب مقدم خليم له هوى السرق والقلب نجاتي من الأعداء والبر والبلاء حليبا وليدا من وفيز من الجبال هداني الأبد ما كنت مالكا بجاه الذي قسينا الهدم والغربى هناجي في سر وجاه وأرنبي سلامي وإسلامي به أعلى والتربى سلمت الأولى للهدى ثم كانني وكنت كتاب الوقوع يكسف الكربى سلمت الأولى للهدى ثم كانني وكنت كتاب الوقوع يكسف الكربى هداني بربي وهدي بنوري إذا زاروا ربي سوي الموت والقربى إلهي لا تبقى يغني وسلما ويبقي بنار سم والتوبني تربى لك البر والبحر الذي قلتني له ففي البر أمن الأمن والجود من جنبا أفضل علي اليوم يا ربي بالمنى بفضل وخير يخجل الوبل مصطفى إليك وللمختار رياضة بالهدى وبسنة البيضاء يا من وقد تقى بيصرف كوس القوم والتسكين بها ووسواه للمسار والعباد ليصرف كوس القوم والتسكين بها ووسواه للمسار يا رب والعباد سلامي بالمصباح عني يلونا عليه صلاة منك بها رباه عزلتني بدين وأقيم ربيا عليه سلام منك يكفيني الغفار لغصتني في البر ما كنت راجيا بجاه الذي سيرته الخل والحبان
عوت بي عيبي فخذني من الغذاء إلى الودي واجعل وجوهي لنا تبا ما عوت بي عيبي فخذني من الغذاء إلى الودي واجعل وجوهي لنا تبا عجبت الذي قد كان يرجو إجابة فزده الهدى والعلم والتكفير والباب عليك الذي قد كان يرجي جعله فانوس بالأسرار يا ربي والملباب لك الشكر والرضوان والحمد سمدا ولا زمني في كونك الله والرباب عجبت الأقارب والسر مغنيا على المصطفى والجود نبيا صفا عجبت الأقارب والسر مغنيا على المصطفى والجود نبيا صفا أي الله يا رحمن يا من أقسني فصل بتسليم على خير من نبى أي الله يا رحمن يا من أقسني فصل بتسليم على خير من نبى أي الله يا رحمن يا من أقسني فصل بتسليم على خير من نبى وزدت فكلي بالمخفى وآلي وأصحابي من أحضر ليس يصطفى أريد ثواب الله في كل خشوة مع الحب والرضوان والقرب والقربات يهدهم الرحمن والقلب كلهم يبصر المعيز على الأرباب عليه من المولى هداه ورحمة كما سسوني بأسيافهم توقع لينال بهم يا مالكي خير مالك ودين وسلم والمنى وتسل الأحباب دوت صلاة مع سلام بهم معا وهدي بهم يا مالكي الحي والجسبان نفس الذي قد يكون بدلا وجنبني الإحجاب والكبر والكسبان عني كرامات وقل لي بلا انتهاء بما فاق سني والبشر مني الصعبان